mboolem nag ngeen baal na xaq ñu sànni tuuti ay kàddu ndax ay jullit bu ñu dajee bala ñuy teqali ko war nañoo delloo si seen bopp ci yàlla ndax xol ni ñu ko faral di waxee rek mu mel ne mbubb mi ngay sol day dem ba tilim aajowoo fóot xol nag li koy tilimal du lenn lu dul xol a ngi mel ne seetu bu jàkkaarloog liñ ciy seet te dëngul dooxul tilimul la ngay seet day mel na nga xam ne noonu la jëmm ja mel te du soppi ko dara waxtu woo xam ne seetu bu wëlbati ku na wane gannaaw mooy xol bi boroom gëmul yàlla kooku moom leeru yàlla du ca dugg mukk du am fu mu jaar bu wëlbati koo tuuti waaye mu xaw a jeng xam ngeen ne suwar yi cay feeñ maanaam image ya day déformé noonu mooy xol jullit bi gëm te ngëmam matul bi wëlbati ko jàkkaarloog li muy seet nag lenn rekk ko mën a tënk mooy seetu bi taq seetu bu saltee ba tilim ba tey li ngay xool du la leer loolu mooy jullit bi nga xam ne gëm na dëgg li nga gëmlu waaye am nay bàkkaar bu ñu jëf taas lay def ci xolam maanaam tomb bu ñuul lay def ci xolam na mu gën a baree la bàkkaar ba gën a baree la xol ba gën a tilimee nit ki day dem ba julli ñaari rakka wala toog fi bërëb fàttaliku boroomam dox 3 kilomètres ba mu jël see ko koy gën a yomb ndax nit lu bàkkaaram gën a bare rek la ko jaamu yàlla di gën a jafee kon xol seetu bi nga xam ne dafa wëlbatiku jàkkaarloo suwara bi ñu koy won bu ñu ko fompee ba mu set te mooy nit ki tuub ba amatul bàkkaar ni la ko gënal lay mel bu fekkee ne it seetu bi dafa xóot dafa xam ni ñu koy waxee dafa xóot dafa concave mooy mu tàlliwul ñi seetu di mel dafa def nii xóot xam ngeen ne suwara ba maanaam image bi muy seet day déformé du mel na mu war a mel naka noonu bu dooxloo ba ëpp itam convexe ba tey image bi du mel na mu war a mel kon seetu bi nga xam ne mooy wan boroomam boppam ba lu ca ne mu gis ko day set jàkkaarloo kanam gi te tàlli ñaay xol jullit noonu la demee ci digganteem ak leeri boroomam kon waxtu fu nu dajee rek fu nu daje war na nu jëloo soo xol loolu mooy tax jataay am njariñ tax dañ ne yomal xiyaam bépp jataay boo xam ne nit toog na fa ba jóge fa te fàttali ko fa yàlla ak perte la yomal xiyaam ndax nit waxtu woo xam ne mu ngi génn àdduna dundam gépp la ñuy tàllal lal ko ci kanam mu mel ne malaan mel ne ndef gi bépp béréb boo xam ne weesu nga ko te di fuloo ca lenn loo xam ne lii lu am njariñ la ci sa ëllëg day mel ne dañoo rocc ci bant yañ ko ràbbe woon foofa dara du fa nekk mu mel ne bu mu ngay solit bu dee def léeg-léeg ñu rocc ci morso day dem ba du tula suturaal noonu la sànq sa dund ci àdduna mel waxtaan wi nag dañoo sàkkoon tem daanaka ñaari tem yoo xam ne maanaam ñaari onwaan ñoo xam ne bu ci nekk wane nañ ko nee nañ ci waxtaan waaye sorewuñu mën nañoo yëpp mën na ci dugg bu njëkk bi moo doon dañuy wax mbokk gi nga xam ne moo war a nekk diggante jullit ñi ñu xamante miinante di ziarante di diisoo bokk jublu bokk lu ñu bëgg bokk lu ñu bañ di dimbalante di fàttalente di waarante benn bi moo doonoon xale yi ak lislaam ci jamono ji nu toll bu ci nekk di lu am solo bi nga xam ne mooy mbirum gone yi ak lislaam moom day lu tiitle ndax jamono ji ne toll ñu la demee te muy loo xam ne li umpul kenn tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne suñu borom daf ko indi woon ngir yërëm bindee fii mu ne innama ana rahmatul muhdaati duma lenn lu dul yërmande yàlla ji mu jox bindee fi leeraloon nanu ni mu nekk yërmande yàlla ci mbindeef bépp jullit ak yéefar waxoon nañ ne yomal xiyaam mi ngi misaale woon tiisu taxawaay ba ak yàggaayam moom doo nga fay xet li mbindeef yi ba suñu borom àttali ndax kenn ku nekk ngéejoo woon nga doonte da ngay dem safara sax
te nga jóg ci tiis woowu waxoon nañ ko kooku nag nga xam ne suñu borom daf ko indi ngir yërëm bindee fii itte woo woon na seenu mucc ëllëg ndax xam na ne àdduna moom amul solo nee na àdduna ba ko suñu borom bindee ba léegi mosu koo xool ndax ñàkkal ko solo ne àdduna bañ ko peesee ak laafu mu yoo ma wat ko na suñu borom giñ ne bu fekkonte ne gën naa diis laafu yoowa lu bon bon ku ko weddi doo ci mos benn góox kon àdduna suñu borom ak yonentam xamal nañ ñu ne amul solo ndax buñ la mayoon àdduna ak yi ci biiram lépp it nga xewlu ga gën a mag bis boo tolloo ci sukkuraat dana mel ne mosuloo caa jaar ki gën a sonn ci àdduna gën cee am naqar ak tiis gën cee tawat gën cee ñàkk gën cee sonni ñu gën ko cee woyofal yaa ngi moom ay yem képp bu ngeen tolloo ci sukkuraat la fa nit di gañee nit mooy ko gën a bari wattandiku te gën ko bari topp rek ak ka ko gën a bari fàttaliku ëllëg ndax fàttaliku bi di tiit doonte jëfewoo ko sax loo am njëriñ la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waxee ne su borom du boole ñaari tiit wala ñaari ragal ci doomu aadama képp koo xam ne sa ëllëg tiit loo na la nga xalaat jéggi siraat xalaat taraayu bàmmeel ak suuf si ni mu diise ak ni nit gaaw a xëje fàttaliku sukkuraat fàttaliku taxawaay ba boo ko dee fàttaliku ba tiit am ci naqar lu bon bon suñu borom dana la fegal njàqare loolu nga amoon ëllëg dana la ko fegal ndax yow mi ko fàttalal képp kuy xisaab sa bopp it bu ëllëgee suñu borom du la xisaab sa bopp mooy léeg-léeg nga tëdd ci sa lal seet ma fi nga jaar ak li nga weesu li nga xam ne jamono yi nga xam ne sax jaamu muyuloo ci yàlla waaye defuloo dara sax nga xam ne ak perte la te dund gi benn yoon nga koy am doo ko amaat beneen yoon te loo ci deful boo xasee ba tàmbalee dee méy na raw na la ba faw ngay fàttaliku loolu di fàttaliku li nga perte nga jéem cee dabaatal la nga mën di fàttaliku li ci sa kanam mu leer na la li nga xas ba weesu moom loo ci defu rek perte nga ko te bu ëllëgee gannaaw genn noo gi rek mu dem dellu si te jaamuwoo ci yàlla delloo si woo ci sa xel ci yàlla amuloo ci njàqare wala tiit seetuloo ci sa bopp ndax foo jëm ëllëg seetuloo ci ku la gañe ci jaamu yàlla seetuloo ci dara genn noo gi rek lañ wax ni ëllëg perte la ci doomu aadama bi kooku nga xam ne nag moom la suñu borom indi muy yërmandeem ñeeg bindeef yëpp itte woo woon na mbiri jullit ñi ba wax lépp loo xam ne luy ñëw la ba sànni taxaw xadis bi wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis julli ne suba dal di jóg toog ci kaw minbar bi di waare ba tisbaar jot mu wàcc julli dellu si toogaat ci di waare ba takkusaan jot mu dellu si waat julli ko taxawaat toogaat ci kaw minbar bi di waare ba mu soob suñu borom mu dellu ci kër ga bépp mbindeef boo xam ne da nga réeral ñaari nit wala ñetti nit tudd na sa tur ak sa tur ndey ak sa turu baay képp koo xam ne kii juróom benn nit topp na la ak foo leen jaarale ci yoon wu jub wala yoon wu dëng ak nañ lay topp yowmal xiyaam xaq ji ndax réeral ga nga leen réeral noonu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ko saxaaba yi nee ñu ña ko ca fàttaliku nañ ko ña ko fàtte nañ ko tur ya nag lañu mënul a jàpp ndax tur yoo xam ne du turi arab tur yoo xam ne tur yu nekk ngi ci ba àdduna daj duñ ko mën a jàpp ñoom waaye fàttaliku nañu bari nit ñooñu nga xam ne ëllëg daañu fi ñëw bu fàttaliku nag mbirum lu ñuy wax almasiixu dajjaal mu di jaam bu suñu borom bi indi ci mujjug jamono nga xam ne yàq rek a koy tax a jóg te dana yóbbaale bu keroogee yoonu safara wi day fees dell yoonu àjjana wi ne wéen nga xam ne bu fukki junni nit dee bu kenn nit demee àjjana bari na xam ne mucc lu jafe lay doon mu xalaat ne loolu xëy na buñ ko dee seet ci suñu réew mi rek day daal di doon lu sori ci suñu xalaat ne ak seegul waaye bu seetee àdduna bépp ñu seet li ci jullit ni ñu néewe gis jullit ñi itam ñi ci jubal dëgg ni ñu néewe daanu xam ne amul ci loolu lépp lenn lu jafe wala loo xam ne lu jomb la lu mënul la nekk léegi nag kon bu ñu dee waxtaane mbirum xale yi nga xam ne dañuy soog a jóg di dajeeg àdduna bu doy waar àdduna boobu nga xam ne ci la ñu jëm te muy àdduna bu tiitle àdduna bu bari ay pexe ak yàq ak réeral nit àdduna boo xam ne dana jafe nga gis koo roy wala ku lay wax lu lay delloo si àdduna boo xam ne nit ñi dañuy fab fa ñu waroon teg yàlla ñu teg fa xaalis àdduna boo xam ne doomu aadama yi seen intérêt dong la ñuy seet
àddina boo xam ne nit ñi bu ñu doon yàq diine ji du leen jaral mer du leen jaral jóg waaye li ñu am buñ ci jëlee fixtin rek jaral leen jóg jaral leen xeex jaral leen xuloo jaral leen tàggoog seen i mbokk lu topp ci àddina boobu di wéy ba màndarga yi ñu ci waxoon yépp ci ay bon ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daan toll ci béréb boo xam ne jamono joo xam ne ki tëyee diineem day mel ne ku nëpp xalu safara ci metti ci moom day tumuraanke kenn doo ànd ak moom lu mu wax ñu weddi ko ko seen jàdd lu mu def ñu dindi kenn du ko mbokkoo dañu naan li muy wax dafa metti li muy wax dafa soxar diw dafa tiis du ñu nangoo dégg dara loo xam ne ni lu dul seen bànneex ñu tàmm seen bànneex ba ki leen di wax seen bànneex la ñuy déglu nga xam ne nit ki bu toogoon fii di jàng alquran ñu néew fay taxaw bu ñu jàng ay xasaayit lu mat juróom-ñetti nit dafay taxaw waaye bu ñu tegee musique fii wala ñu tekkum po day fees dell kenn ko xaj nga xam ne doomu aadama yi waxtu weeru koor jotee fan yu njëkk yi ñu ci bari moom la ñuy woor buñ ko weesoo dootuñu woor ba ñuy wori te li leer moo di ne bu fekkoonte ne dañu ne woon ku woor ba jant so ñu jox la 100 000 francs bari na si ñoo xam ne ñu dootuñu dog mukk bu weer wi jeexee sax dañuy bëgg ñu tegaat ci weneen weer te xam ne xel li nga koy fay ci koor gi day ñu roowul ak 100 000 francs ñu roowul ak million ñu roowul ak sax ak milliard ndax loo xam ne lii muy adduna ji lu mu bari lu mu neex yow xamuloo da ngay xëy suba ñibbi àllaaxira xamuloo da ngay gont te xew-xew boobu bu xasee ñëw jeex na amatoo dara looy fàggu foofu moom kenn dootu fa fàggu lu waay fàggu fii rek la koy fàggoo xale yi nga xam ne nag dañoo bëgg a jóg ak ñi soog a jóg aajowoo ku leen yar yee leen jubbanti leen te ñu leen waroon a yar ñoom ci seen bopp xamuñu lu dëgg yar ndax jaaruñu ca dañuy faral di wax naan waajur yi tubaab di wax dañoo démissionné maanaam li ñu doon leem dañoo mujj rocc seenu buum bàyyi takk jéematuñoo takk ndax góor wala jigéen am doomam mënatu la yilif doomam mënu koo digal mënu koo tere bu ko jegee daf koy fatankal du bëgg lu du mu dem fooyi du toog waxtaan ak moom du ko xubtu du ko def dara bu ëllëgee dana layoog moom te bu layoog moom xale bee koy yey tax ab yar moo jiitu ci doomu aadama te ku ko amul dañ ne nit ñetti xeet rek la xeet wi nga xam ne aaju woowu ñu yar ku leen yar ñu jub ku leen yarul ñu jub ñooñu ay benn nit lañu ñooy yonent yi ak ñeneen i nit ñu néew ci Abdul Qadir Jilaani radiyallaahu anhu bu mu koy misaal boo tudd na ca Sayyiduna Xadir tudd na ca ku mel ne Uwaysul Qarani waaye ñeneen ñi ci des ñëpp mooy ñi gën a bari ñeneen ñi gën a néew mooy ñi nga xam ne yar jëriñu si ñoom dara loo leen wax mu dugg ci nopp bii tarte nopp ba ca des ak ñi nga xam ne fu ñu dégg loo xam ne lii waxtaanu yàlla la du leen jaral toog dañuy dal di dem boo leen waxee dëggit ñu def la noonu dootuñu ànd ak yow dañ lay teggi dootuñu taqoog yow dootuñu jaxasoog yow dañ lay wattandiku bu baax ak ñi nga xam ne fu ñu déggee dëggit sàkk luñ ca teg ñoom ñëpp mu di jaam yoo xam ne dara lu jëm ci ñëw wala diine du dugg seen xol mukk fu ñu ko déggee sàkk luñ ca xol wala si luñ ca teg wala ñu contre ñi gën a bari ci nit ñi nag mooy ñi nga xam ne bu ñu leen yaree ñu yaru jub mucc ci ëllëg mucc ci àdduna mucc ci àllaaxira bu ñu leen yarul mbedd mee leen di yar ak rajo yi ak télé yi ak cinéma yi ak roman yi ñu dal di jàdd yoon wi jaar yoonu texee di ba ëllëg ñu sonn daañu sonn waaye seeni waajur daañu sonn ndax daañu layoog ñoom ndax gone boo ko amee war nga koo xamal ahkaamu tawxiid yi ci gën a élémentaire ate tawxiid mooy lan mooy xam foo war a teg yàlla nga teg ko fa mu dëkk ci xol bi ndax dañu ne xol bi ñu gën a yaakaare texe ëllëg ak mucc mooy xol bi nga xam ne yiwa ca jiitu maanaam tawxiid a ca jiitu te xol bi ñu yaakaare mucc ëllëg mooy xol bi nga xam ne dañ koo jëmbat di ko suuxat wala bu dee ndab dañ koo raxas sotti ca ndox lan mooy ahkaamu tawxiid mooy xam yàlla tabaraka wa taala nga xam ci lu doy a xam ndax te tawxiid yi xóot nañ ci waaye loolu lépp du farata ku ne xam ko li ku ne war a xam mooy da nga xam ne suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu meloo na meloo xam ne dara melu ni kenn mun la xalaat sa xel ba xam la yàlla mel suñu borom tàmbaleewul fenn te du yemi fenn amul dara luy xew ci nguuram gi te du moo ko namm
programme ne lépp suñu borom amul tey ak ëllëg wax nañ ko ba tàyyi amul démb kon lépp a teewandoo fi borom fi moom suñu borom kon loolu moom la ñuy wax yàlla noppi na ndax foo mën a jaari ba war a mucc xam na ko ba noppi ndax gannaaw amul ëllëg ak teyam ci moom kon dara ump ko nit ki fi mu jaar itam ba ñàkk mucc gis na ko ba noppi kon forcé wul nit ki ci na dëng wala na jub déedéet daf koo xool ba mu jëf ba noppi mu arrêté loola mu def ndax amul ëllëg amul démb moom yëpp a teewandoo fi borom mu xam ne kon suñu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu lu dul coobareem du am nu xam ne bind na ay malaayika te malaayika du lekk du naan ñu ngi ci asamaan si nekk ci suuf si ay xeet yu bari lañu xamuñu lu dul sàbbaal seen borom ak màggal ko ci loolu ci la ñuy lekk ci la ñuy naane duñu lekk duñu naan duñu mooy yàlla amuñu bànneex lu dul sàbbaal yàlla ak màggal ko ak warmaal ko ñu xam ne suñu borom bind na ay yonent yoo xam ne ay doomu aadama la ñu doon duñu doon ay malaayika ndax dañuy nekk nit ba nit ñi mën leen a roy ndax bu ñu doon malaayika nit ñi duñ leen mën a roy xam ngeen ne yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne genn wàllam nit la genn wàllam di malaaka sax sëyul woon yorul woon kër kon loolu nit mënuñu ko cee roy waaye Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf koo def muy jëmm ji gën a mat ci jëmm yi mel ne nit ñi niroog ñoom ci lépp nga xam ne moom suñu borom daf ko may ci kattan loo xam ne mën na sax bañ a def benn kawteef waaye def ba nit ñi gëm ko ndax mat gi mu mat ñu war a gëm ne malaayika yonent yépp suñu borom daf leen a matal mat gu mat sëkk waaye du tee ñu mel ne doomu aadama yi ci dañuy lekk dañuy naan di xiif di mar di fàtte di ñàkk di tawat di wér lor di leen dal ñuy sonn lépp lu ñuy def ñu di ko def nu gëm ne yomal xiyam saa day taxaw ñu jëmbat ko ci xeli xale yi ba nga xam ne xam nañ ne nit ku nekk ñaari malaayika ngi ton ci sa ñaari mbagg yi loo def ñu bind ko te ëllëg da nga koy régler su boo ameel doomu aadama wala lu sol ne bën bënu pisa bu la ko baalul doo jéggi siraat mukk te fayuloo ko nga xalaat doomu aadama bi xaq yi nga ko ameel muy ndey ak baay nga xam ne da ngeen koy layoo ëllëg muy ñi nga dëkkal da ngeen koy layoo ëllëg ba ci ñi nga xam muy jullit muy ñëfar kenn ku ci nekk koo ko ameel nga xam ne njëriñal adduna lu am la waaye njëriñal àllaaxira ko ëpp ko solo te suñu borom dana nattu jaam bi xañ ko adduna ngir ëppale ko adduna ngir bëgg koo xéewal ëllëg xéewal gu mag boo xam ne day taxaw ca raw fa yonante ya taxaw mu xañ ko adduna ngir loolu mu wóor ko ne lu ko mën a dalit lu metti metti waru koo naqar lu ndax jullit moom bu xasee ba di jullit gëm na yàlla la te lépp lu ko dal yàlla tawat jooju mu tawat wala ñàkk boobu mu ñàkk ki am boo xamoon daf koy ñee ndax li ko suñu borom teg te mu wóor ko ne ay maqaama yu màgg rek ëllëg lay doon ñi nga xamee ne dégg ngeen ko ci wala fal wi te yàlla moom xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaata muy ku muy baal ku yàlla sopp fab nattoom ba teg la ila axirihi nga xam ne kon jullit xale bi war nañ koo xamal ne gannaaw moom dafa soog a jóg te war a defar adduna war a defar alaxiraam war naa wàññi poxam mu xam ne adduna am ak alaxiraam yëpp a ngi ci kanamam te war na am meloo woo xam ne bu ko melowul dana sonn ci adduna am meloo woo xam ne bu ko melowul bu ëllëgee alaxira dana sonn bu fekkente ne moom xam na ne gannaaw yàlla lépp suñu borom mu ngi ko teg ci loxoom ci kaw yar biñ koy yar ak góorgóorlu boppam gi muy góorgóorlu boppam mu wóor ko ne lépp lu mu am moo ko sonne lépp lu mu ñàkkit moo ko sàggan mu wóor ko ne lépp loo xam ne yaa ngi koy def sa morom gàññee na la ko ëllëg ba nga koy def yaa ngi jànloog moom mu wóor ko ne adduna bi mu jëm ëllëg war na jàng xam laajte waxtaan ba yeewu bu mu ëllëgee kenn du ko mën a jaarale yoon woo xam ne wii du yoon wa gën bu ëllëgee du gis lu dul noonu ba loola nax ko kon bu fekkee ne def nañ ci boppam ne ko sa adduna ji dangaa war a am melo woo xam ne melo la ñu tuddee valeur ndax valeur yaa xam laajte waxtaan yëgal tuuti solo ci nit jëmm mooy valeur benn jikko ju rafet la dana jox nit valeur nit war ne ko sàkku ci bi muy ndaw te muñ moo koy jox gannaaw yàlla bu ko yàlla bindewul ndax nit ñaar la nit ñu baax ñi ñaar lañu karim ak hakim karim mooy ki nga xam ne yàlla daf ko bind jox ko jikko yu rafet yooyu nga xam ne sabab lu ko sàkku ko sonn ci noonu la ko yàlla bindee hakim mooy ki seet ba xam jikko yu rafet yi li mu gën a yi ci des mu xam li am maanaa ak li ñàkk li nuru dara te du dara mu dal di sonn ci boppam ba yar boppam góorgóorlu tàggat boppam ci jikko yu rafet yi ba jox ko boppam kooku mooy hakim jikko yu rafet nag bokk na ci li jox nit valeur
jikko yu rafet yu ñëpp muy laabiir muy yéene ñëpp jàmm muy ñàkk kañaan muy wattu sa lamiñ muy amug yawute ak xam-xam boo xam ne kenn du la mën a nax lu baax li nga yor ñu wacc loola ko jox la leneen bokk na ci itam xam adduna gi xam goo xam ne da ngay xàmmee li ci nuru dara te du dara ak li ciy dara am itam bokk na ci jikko yi nga xam ne itam yi jox nit valeur la moo di muñ bu doom aadama yi demee nag ba nga xam ne valeur yooyu dañ koo teg ci suuf dëggaate ko ba nga xam ne kenn dootu xam ni mu amee solo boo dee ànd ak nit ki doo tànn borom jikko yooyu nga xam ne daf lay jëriñ li ngay tànn mooy ku lay mën a jëriñ njëriñal àdduna nga xam ne boobu yàqu-yàqoo ngoor ak njuumte ndax maam Cheikh dafa ne laa tattaxis uxayya min sadiqi li ajli dafi shiddatin wa diqi booy wut xarit nanga seet ki nga xam ne da nga jëriñ ci moom ci ay jikkoom ak meloom ak i waxam nga xaritoo ko mu jubbanti la jëriñ la ci àdduna jëriñ la àllaaxira waaye bu ko def rek ngir bëgg dàq ak ñàkk wala dàq coono wala wut wërsëg loolu dafa delloo si valeur yi nga xam ne moo fi nekkoon démb ak bërki démb ñu daan ko toppatoo di ko seet teg ko fu am solo te léegi ñu dem ba ni ma waxee rek ne fañ waroon teg yàlla xaalis lañ fa teg loolu lépp lu dal koy fàtte xale yi mujjee juddu nag ñoom ñoo koy gën a umpale dootuñu ko teg muy dara parce que ñoo xam ne dafa farlu ci jaamu yàlla dañ naan dafa fanatique dafa tardé dafa yeewul te fekk ne kooku rek yeewu ki nga xam ne itam dafa am kilifa dañ naan amul bopp amul fulla amul fayda ñu seet ne liberté am na solo waaye dafa am ay limite ak it nan la l'islam gisee liberté l'islam liberté gi mu may doom aadama li ko limité mooy xaq yi jaam ñi ndax nit ki bu ko wóoree ne ëllëg dana layoog jaam ñi te nit bu doon jàng fii alquran wala muy waxtaanam wu ko itteel ngay waxu ca kaw wala nga taal rajo yëkkati ko ca kaw ba dootu xam ni muy wax rek sax ameel nga ko xàq joo xam ne bu ëllëgee dañ ko seet l'islam valeur yi muy joxe moom rek mën a yor adduna bu ñu seetee réew yi gën a développé ba léegi amuñu jàmm ba tey ay catastrophe yu naturel ak yu humaine ay xeex ay rayante ay géej yu baawaan di nangu ay kër ay safara yuy lakk ay àll di rakk alal ji nit ñi amoon nga xam ne kon adduna moom ci boppam moom la suñu borom deful mu war a jub ba nit ñi am texeg adduna bu mag loo yootu ba mu xañ la jàmm nga di ko sàkku bis boo ko amee it daanaka dangay mel na nga meloon rek kon amul dara lu ci jar sàggane sa ëllëg amul dara lu jar ci adduna sàggane sa ëllëg te dëkk boo xam ne xëy na doo fa dëkk téeméeri at wala juróom fukki at wala juróom-ñett fukki at nga jënde ko nga jaay dund goo xam ne da nga fay am lu kenn mun la xalaat lu ëpp peppi su fi ci at nga jënde ko lu néew aji jaay jooju moo jaay perte ndax dañu ne ëllëg yomal xiyaam rek la ñuy xam ki jaay gañe ak ki jaay perte waaye nag daañu ko xam balay yomal xiyaam ndax nit ki gannaaw bu tolloo ci sukuraat dañuy indi jëfam yépp teg indi pas-pasam yépp teg mu jàlloog ñoom bu boobaa rek lay daal di tàmbalee xam li nga xam ne ca la jëf ak dundam ndax nit ki yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nit ki ci liñ bind rek lay deexee kon nit adduna bu bind bu dul mokk la bind boo xam ne bii bis bu ne nga am bind bu bees njàng mu dul mokk la te gannaaw bis bu nekk bu ñëwee indi ay problème indi ay soxla indi ay xalaat ba nga xam ne daf lay doy sëkk ba du la ci wàccal sax diggante boo jaamoo yàlla yow ci sa bopp yaa mën a organiser sa bopp dellu si ndax lu yàgg-yàgg ki nga xam ne dafa def bëccëgam gépp ak guddeem gépp mu di julli kii def bëccëgam gépp ak guddeem gépp muy sabablu du ko gën a demin mukk ci àdduna du ko gën a jekk du ko ëpp wërsëg du ko ëpp alal te kalee ko gañee ëllëg yomal xiyaam kon àdduna dañ koy jox wàllam rek cëram ëllëg it ñu bàyyil ko cëram xale yi nga xam ne dañuy soog a jóg kon bu xam ci cirque mag ñi moom la wëlbati ku gën a yomb ndax xam na ne dee soreetu ko xam na ne li mu weesu lépp bu ko jàppee ne lu mu perte la li mu dese xamul lu mu toll